waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. ba ñu convoqué ndey waajur yi yow sa waajur convoqué wuñ ko léegi yow sëy bi bu amee problème nga bëgg a yor ndey sa téléphone di ci wax loo ci wax yow ñàpp ndayam nekk nit nekk leen ndey nit ngeen bàyyi seen caaxaan yi fii ñëpp a réew la fii ñëpp a réew mais nañu wax dëgg te yàlla tax soxna si yow mii di teg ay vidéo Ada Fass ak ay message Ada Fass est-ce que mën nga gis sa ndey ak sa baay seen problème mu tax doo taal ndey TikTok wax ko doo wax niñ la yaree yow ci sa néegu ndey ak sa baay doo ko def xam nga lu ko def doo ko def sutura moo tax doo ko def mais yaa ngi kontaan ci ñaari doomi yàlla yuñ mayee ci aras ñu takk ko ci farata yàlla sunas Muhammad ñoo may problème ngeen jël vidéo yi audio yi di ko teg di wax Ada sàccut jabaram la loolu jabaram la damay leer mu wax jabaram la du loo xam ne ci loxo mbuut ci mbedd mi la ko defee jabaram la séqal pare seen caaxaan yi bu fekkee ne nag lii ngeen di ndamoo sëy bu tas bu ne ngeen glorifié ko ñëpp yàkkamti génn di wax ci sëy bu tas jéem leen a fexe ñu nopp leen ngeen sëy imbécile yi jéem leen def loolu am ngeen temps lool waaye nag suul gaz du ko teree xeeñ wax naa leen ko maak ama neex le 3 mai bii la Canada ama neex lutte Sénégal man ak moom góor ñu bëri Ada da leen a raw dama koy waxaat saa su ne c'est bon nag mën nañ koo critiquer nee naa leen Ada boo koy critiquer da nga koy critiquer ci sportif mais ci vie normale góor ñu bëri Ada da leen a raw bu dee wolof li muy wax liggéeyu ndey am na ko am na coow am na mbamb su ko neexee làmb poosam takk jabar nit ñi am nañ fuñ ko teg kon kooku am na lu yàlla def ci moom muy fusaaxa donc la réalité laa leen wax kon bu nekkee ci problème mu néegu sëyam yéen seen yoon nekku ci ba muy doxaan xale bi fekk woo leen ba mu koy takk di ko ñaani seen ndey ak seen i baay demut ndeyam ak baayam ñoo dem ak i nijaayam kon bu sëy ba tasee tamit da ngay xam ne foofu la tas war a yem bu takkaatee beneen tamit xam ne daa war a takk jullit la nit ñëpp am na droit wu takk waaw na leer fii moom takk ak tasa fi ne du leen mooy dund ak dee tout simplement am na droit takk am na droit fase que ça soit clair waaw après nag xale bu jigéen bi génn di jooy waaw li ma dund ci néegu sëy bi 2 ans bla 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 yenn féministes yi taxaw déglu leen ma ñun dofuñu fii jigéen buñ fi takk indi ci kër buñ xëyee saaga sa ndey neexu la ñibbil buñ xëyee dóor la ndey bulon neexu la ñibbil bul toog looy toog ay damay toog damay muñ 2 ans après nga ñëw bëgg ñëw sonal ndeyam wax ju bëri bëgg diaboliser nit ki mais yow yaa ko nangu bu ñu indee ndey ci kër gi mbéj sa ndey da ngay xam ne lii ku la mbéj dana la jox coup de genou ku la jox coup de genou dana la jox coup de coude ku la jox coup de coude dana mbëkk sa ndey mais ñibbil looy toog lan waaye non jaral na ma ko damay muñ sëy da ngay muñ d'accord muñal mais boo muñee bu affaire yi demee ba tas amal ngor bañ a taxaw quoi di wax yenn yi wala di yónni ay audio bañal loolu ndax waaye di weesuwut loolu moom ñu ngi lay jaar bu wér waaye di weesuwut loolu carrément donc booy bi bu leen jaawale vie personnel am sama chéri ngi noonu laa yàlla mi yéen bu leen jaawale vie personnel ak vie professionnel Ada ñun ñuy wax ñii ñëpp ci moom man surtout man Ada du mu ko may daara trafatal ay di mais loolu ci côté sportif la dama naan ko booy da ngay lekk di naan di tëdd di nelaw di yeewu mais loolu dafa soxla ay jabar yu baax mais bu fekkee da ngay takki jabar sa jabar mënu laa contrôler yenn contrôle yi amulu la benn njariñ du la amal benn njariñ bàcc ma sàmba ñu ngi lay ziar duñ la amal benn njariñ boo bëggee dégg-dëgg c'est ça la réalité kon nañ revenir at ñu xool li ñuy def xool li ñuy wax nee naa leen Ada Fass vie professionnelle ak vie personnelle il faut pas sénégalais yi mélange ko
aada moo ñaani jabaram mooy takk fase bu jotee ñooy fase jote bu jotee ñoom ñaar ñooy jote amul nday kenn ku war a jël droit ak liberté wu génne ay audio wu Ada Fass la muy waxanteeg jabaram bu dee jabar ji da cee d'accord moom it c'est imbécile la tout simplement ndax nag sutura maanaam jéem a xaawi sutura aada xaawi wàlla sa sutura weesuwu ko carrément nit ñi bu ngeen di ànd da ngeen di ànd ci ngor taqalikoo bu amee ngeen taqalikoo ci ngor waaw surtout bu ngeen amee doom sédd leen seeni doom dañuy màgg waaye bu ñu amee genre imbécile yi xale boobu jigéen boobu noonu di mel ni bët bëtër xaw ma lu mu tudd taxaw fii nag kontaan nag naan déglu ngeen gis ngeen doomeeraam utile ko la nopp utile ko la takk yaa ngi naan doo sëy ak sénégalais yi mais utile ko la nopp ndayam utile ko la takk à la place non tey moom damay réew gars yi maa ngi jégalu de xam nga ñu réew ne ñëpp am nañ ko mais tey moom maa ngi jégalu parce que rafetut neexut maa ngi jégalu sama gars yi bu baax a baax ah waaw maa ngi jégalu bu baax man kenn xamee ma ci ay yenn affaires yi mais tey moom damay wax ne rek bu leen embrouiller booy bi psychologiquement aada mënul jóge ci défaite mu metti lool nekk ngeen bëgg a tourner duggaat ci biir néegu sëyam parce que Sénégal la ku fa dof gars yi ñoo la ràngati quoi dañ lay bëgg lijjanti bay lijjanti looy puub bal couleur ngay puub alors lan la lekkoon avant mu koy puub yoo sonn bàyyi leen yéen nii ñun lu ñu mën a permettre ñu critiquer Ada Fass c'est dans les sports et c'est un esprit sain dans un corps sain xam ko pratiquer ko moo tax ñuy wax ne en général non aada da nga war a reposer wu ce temps de repos baaxul non mais booy bi da ngaa yabaate booy waroo mën a am préparation wu combat di dem ay soirée ñun buñ ko dee wax mooy dafa nekk ci contrat bi daa am lu ko dëxëñ lamb ji dafa am lu koy préparé loolu yëpp bokkut génn guddi te dina law yeewu la mais bu lamb moom jàllee aada bu ko neexee dem ci Ibra Naajo bu lambam jàllee su ko neexee mu dem ci Youssou Ndour ñun amuñu problème boobu loolu vie personnelle am la bu ko neexee mu fàdd jigéen bu ko neex Def United ñu ngi lay ziar bu wér Def yow war nañoo mën a ñëw foofu maa yow de xaw ma ndax disponible nga ah que ça soit clair donc nañu amaat tuuti fasaaxa xam ne dans la vie il y a des hauts et des bas nit ki des fois tu veux t'en sortir mais day metti des fois nga boo xam ne nii Ada il était pas conscient il était inconscient redirigé par la société foo gars yi di ci bàyyi xel mais moment boobu noonu c'est un moment de rattrapage lim daawul am liberté di ko def ci gone ndax manque de moyen manque de bu xawee màgg am tuuti xaalis c'est normal mu def ay folie c'est normal mon frère yi ngi lay ziar. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. Alaaji Bakary Sakho mu sell mi. ñu ngi lay bëgg de ci loolu yaa am tawfeex. sama bro namm naa la. maa la raw taay keroog wala gis ngay Instagram am 6 personnes ma ne ay gis ne Instagram dama faa géej léegi ay 4 personnes damay seetaan. yow TikTok ngay nekk nag TikTok bi ngay nekk nag moo tax. waaw TikTok xam nga rek sa famille bi ñoo ma nangu léegi yaa ma gën a. waaw mais maa ngi waaj a reprendre nag. mais li nga wax Alaaji Bakary. ma nekk joobu kaay wala da nga nekk ci kaw terrain. non sama kër laa ne. ah nice c'est bon. xool naa je suis à la maison. ah ok je pensais que c'était ci kaw terrain. non je suis à l'extérieur. ci biti laa toog. Alaaji Bakary li ngay wax am na solo lool fa tabaarakalla. xanaa dañuy delloowaat buum ca mbooy ma xam nga. yaay tappate leen live si tappate leen live bi de buñ ko tapp. man lu tax du ma sawar di live mooy gars yi duñ tappate man soxlawuma cadeau. naa leen ko man ay cadeau ñoo may live loo. man na gars yi tappate ko. maanaam ñi mer di bañ di siisu sax ñaar naa leen ko yéen sama gars yi sama noon yi tappate leen ñoo far ku ñëwal. ñaa El Hadj maa ngi lay béggee sama gars yi maa ngi leen di ziar bu baax. Alaaji Bakary li ngay wax dafa am solo lool parce que man des fois genre débat yi damay bëgg di la si fekk. waaw man souvent c'est ce que je dis mooy que moom mooy wax lu dul kenn dul wax xam nga nu mu munti demee dañ koy nangul parce que yàlla may na ko benn particularité dégg-dégg bi nag dina si am solo si ñi koy déglu parce que ay waxam day metti waaye boo ko gasee ba ci biir dëgg kese nga fay fekk car macha allah fi ma la fekk nag da nga nekk ci le problème Ada Fass xam nga mu nekk mbër moo xam ne Sénégal on peut dire que yàlla dafa def moom mu nekk mbëru polémique xam nga mbëru polémique boo xam ne lu mu def déjà moom li mu def muy lu baax muy lu bon yëpp day indi coow
nit ñi dañ ciy wax mais psychologiquement Bakary yow tey yow mi nga xam ne tey jaar nga si sport de combat tey si tu as un conseil à donner aussi quand même parce que tu as un conseil à lui donner par rapport à ça il a une carrière à faire est-ce que tey moom lu ko nit ñi di wax lu mu war a jël la li mu war a jël la pour njëriñoo ko pour sa carrière positivement wala tey moom yoon bii mu nekk nii lii muy def nii yow tu lui conseil genre mu continuer ci parce que loolu mooy def turam. waaw mooy mon frère comme li may wax rek saa su ne ah comme li may wax rek man na wala lay wax ne la réalité bi en est que tey dama bëgg ñuy wax ci ay points yu spécifique benn bi man dama bëgg yow nga nekk ci aspect psychologique beneen bi dama bëgg Mamadou nekk ci côté làmb maanaam Ada Fass ci làmb Ada Fass ci psychologiquement vie personnelle ci lan lañ ko war a mën a yokkee bi mu fa jógee war nañoo dugg ci kaawu Modou Lo bi dégg naa ñu naan day français yi dañoo bëgg a yàq Sénégal jaaree la ko ci Modou loolu tamit dama bëgg mooy yeewu donc Mamadou ñu ngi lay ziar bu baax di jox sa wàccuwaay defi naa ci xam nga Mamadou ndaanaan waaw dafa mel waaw maa ngi koy gis si live yi waaw maa ngi koy gis waaw mu ngi liggéey lu am solo aussi di ko ziar Diouf mi ngi lay ziar bu baax Diouf mi ngi lay bëggee Diouf mi ngi lay ziar jaajëf léegi bu may ñëw damay ñëw ci côté ziar bu baax a baax jaajëf sama coach ñu ngi leen di ziar defi ñu ngi leen di ziar bu wér delloo ziar jàmm bu am solo foo xam ne ñu ngi leen di taaxirlu boobu ba léegi ñu déglu leen rek ñu xool ba xam naka ngeen bëggee ñu doxalee ko noonu ci li làmb may ak li ci règlement may am na li ci bari loo xam ne nii nan ko bàyyi coach dañ koy déglu bu baax a baax ndax comme li ma wax démb rek man ak sama benn xarit bi ñu toogee man ko coach tey jii ni booy yu bari bu ñu amee jom yàlla ak moom kon boo leen duggee ci cadre Ada Fass boobu noonu am benn défilé boo xam ne da koy lancé waale pour Ada Fass xamaale waat léegi lan moo ko war asamalaak am nan ay actualités yi nga xam ne ni ñoo dem leen biser loolu psychologiquement li ko nit ñi di wax en fonction par rapport ak carrière am est-ce que moom dafa war a continuer moom ci doxalin bi mu nekk wala est-ce que tey ñiy toog di wax ci moom dafa war a jël loolu jëfandikoo ko pour am ay changement yu muy indi def dama lay wax ne la maanaam tey suñu borom moom moo bind doomi aadama bi ne borom xel yi lay wax boo déggee mu ne borom xel yi laay waxal xam na ne ci partie boobu mu koy wax dafa am ñetti phase yi mooy inconscient préconscient conscient tubaab naan ko le psychanalyse Ada dafa juddoo ci kër en grandissant teewaayu paternel bi manqué droit yi mu waroon a am en tant que enfant amu ko école bañ ko waroon a dëj contrôler ko teg ko ci yoon teguñu ko ci ñu ne éducation benn bi sa maman a essayé tout de donner yaay yi xam nañ fu ñu toll dañuy rayante ngir seeni doom mu neex mu naqari da leen di jaral ñu bàyyi doom ji kër ga dem uti pour indi lu jox ko lu mu lekk jox ko lu mu naan loolu yëpp day doon ay manquement yoo xam ne ni émotionnellement nit ki mën na koo dund ci biir éducation moom beneen éducation boo xam ne ni mooy généré wu ci société bi te boobee aajewul xale bi am 5 ans 6 ans 20 ans 25 ans foofu la ñuy wax cycle dynamique bi xale bi day tàmm ci ça moi et sur moi boobu day commencer am li nga xam ne nii mooy li nga xam ne ni tey moom mooy genre décision boo xam ne xale mën na koo teel a jël ci âge moom mooy waral ñu dem ci la psychologie criminelle ça veut dire quoi les petits faits les petits gestes ragaluma dama am fit non waa ji mën naa jël affaire am mën naa koo nangu mais partie boobu noonu dafay embryonner esprit ki nga xam ne ni psychologique ki nga xam ne ni moom mooy être humain bi ma ne la cet mélange de combine ak certains types d'arrestation yoo xam ne ni que ça soit agent de la paix moo la koy def muy homme de tenue wala nit phase yi nga xam ne ni c'est des phases surprises ci nit ki yooyu dafay marqué ci vie wu doomi aadama bi manquement ci koom-koom bi dafay manqué ci vie wu doomi aadama bi ma ne la Ada a été récupéré par la société mais ci biir société bi nga xam ne nii gars yi dañ ko fay récupérer bul fàtte ne dafa am beneen sens boo xam ne ni da cee feeñ muy partie sport muy làmb foofu amour bi passion bi dafay nekk tegewu fa dëgg la mais en même temps bul fàtte ne boo dee xool ci côté lamb ji da ngay demee rek ci benn tranche d'heure maanaam ci 24 heures yi boo xoolee benn 3 heures de temps nga ci ne tout simplement kon beneen partie bi moo ëpp lool parce que nag da ngay dema mujj gi cerveau am psychologique am day gën a enregistrer
li nga xam ne ni moom mooy éphémère nga xam ne jour au jour da ngay xëy di def yu différent comparé li nga xam ne nii moom la beneen partie cerveau bi enregistré muy discipline u sport bi maanaam passion bi li ma war a def ak li ma bëgg a def boo bëggee dégg-dëgg kon dama lay wax ne la aada dafa toll foo xam ne ni dañ ko war a comprendre lu ñu ko war a comprendre mooy il a besoin du support les erreurs c'est jamais trop tard ku ne mën ngaa def erreur ci sa vie mais est-ce que nit kiy def erreur comprendre ne erreur yi muy def xam nga c'est facile on est de l'extérieur ñu gis nit di def erreur ñu ne kii dafa réew waaye ma ko jëm ma la waay non mais est-ce que ci psychologie am aada comprendre na est-ce que y a pas des ruptures des chocs émotionnels yoo xam ne nii aada da koo dund de son passé yoo xam ne nii da koy permettre mu isolé wu denc ci moom boo waxee mu def xëyaat defaat du tayeef encore je répète du tayeef donc il a besoin du support carrément kon damay wax ne aada moom moo war a gën a mën a conscient bu defee ñu wax bu deful ñu wax kon xam na fu koy nit ñi di séntu xam na fu koy nit ñi di xaar donc cela fait en sorte ne war na mën a bàyyi xel ne dans la vie changement moom mooy détermination et objectif parce que ñu ngi koy déglu ci yenn audio yi muy wax loolu mais foo mu comprendre ne affaire bi warut a yam juste verbal dafa war a doon global wasalaam. incha allah fa tabarakallah balaa may bàyyi grand Momadou dugg benn question laa ci dugalaat pour accompagner fi nga nekkoon des fois na damay couper micro bi comme mbedd bi ma nekk nii ko koy jox est-ce que Ada Fass tey am na benn staff maanaam ginnaawam ñoo xam ne tey aussi war nañ ko canaliser di ko tegaat ci yoon bu nekkee tey mu ngi wàcc wala tey ñun lu ñuy wax ñun ñi nga xam ne tey bon loo def ñu wax loo deful ñu wax est-ce que warul am tey ci ginnaawam ñoo xam ne tey ñoom ñoo koy tegaat ci yoon dimbale ko. est-ce que xam nga ne malade bi bu feebaree bu demoon hôpital duñ ko faj. kon nangu da cee jiitu acceptation nangu da cee jiitu reconnaître le problème. nangu da cee jiitu bu nangoo rek fajam yomb ay ponkalum jëmm mu am doole am kattan mën na être inconscient ci cerveau mais il va falloir mu nangu remarque yi koy gars yi di def faw mu toogaat wéetaat xoolaat boppam xool la moo waral remarque yooyu xam ne remarque yi ñi ngi koy wax te bu ñuy gis ne xaw naa nuuru ak li muy def kon mu ñëw mën a toog ak koo xam ne ni tey war na koo mën a guider war na koo mën a indiwaat psychologiquement faire le comprendre ko ne ko acteur principal la du téléspectateur faw mu xam loolu donc c'est primordial faw mu nangu malade moom bu feebaree faw nga nangoo dem hôpital sinon da ngay rey sa bopp ci kër gi Alaaji Momadou bismillah waaw dégg na li ngeen wax ndax li ngeen wax comme li may wax rek saa su ne dama ni booy yii nii ma gis nii danoo am loo xam ne nii ñi fi njëkkoon amuñu ko ñu am ay yoon yu gàtt yuñ ko mën a jaaree pour exploiter loolu xaw ma tayal la xaw ma ñàkk xel la xaw ma dof la xaw ma lan la rek comprendre mu quoi mais wàllu culture buñ ci duggee li xam ne dafa jëm ci sa lutte loolu noonu dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko féetewoo